ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji wala mbokki daaray Maam Mor Ngatan ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax di leen ndokkel te di leen ziar bi gën ci ziar ñi leen koy ziar ci weer wi gën ci weer yi muy weeru koor. kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen ndokkel di am contentement bu baax a baax ci teew gi ñu teewaat tey ci dars bi nga xam ne ala kulli haalin sikk amul ne nit ki moom jéego bu mu dox rek war nay sant yàlla ndax am na ñu fi nekkoon démb fekkewuñ ko tey kon ala kulli haalin dinañ sant yàlla ci ñëw gi ñëwaat tey ci dars bi nga xam ne mbir la moo xam ne kàttan ak pexe yàlla kese la ñeel. kon bu ñu yàlla mayee kàttan ak pexe bañ fekkee lii ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di amaat contentement bu baax a baax ci ni daara jiy doxee tey ñi indilaat leen beneen gan goo xam ne mën nañu wax ne gan la waaye du gan ndax doomi dëkk bi la njabootu dëkk bi la te darsu bi yàlla def na ku ci ànd ak ñun la ñi ko ci sant bu baax di ko gërëm. daaw def na fi ay dars mu neex lool tegu ci xam-xam kon moo tax ren dañuy am cawarte wala dañuy am kontante pour mu ñëwaat àndaat ak ñun ci daara ji muy kan Baye Souley Ndaw di doom ci Baye Birane Ndaw ñu ngi koy ziar baax a baax di ko ndokkal te di ko dalalal jàmm di ko wax ne fi mu nekk nii palaasam la lu mu fi mën a wax te muy njëriñ yal na ko yàlla sotti ci dëkk bi njaboot geek mag ñi xale yépp jëriñoo ko ci barke alquraanu karim. kon ñi ngi santaat yàlla bu baax a baax ci loolu. xam naa mu baasara dañuy gaawtu tuuti rek pour jox ko micro bi balaa temps bi di dem comme niñ koy waxee chaque jour rek bëgg nañ di njëkkanteeg temps bi comme que koor la te koor dafa xat. kon ñu ngi lay ziar bu baax a baax Baye Souley micro baa ngi nii incha allah yal na yàlla defal la tawféex ba li nga bëgg a jotal jàmm yàlla yi yàlla yombal ko lool te boo ko jotalee it yal na yàlla may ñi ci dégg ak topp ci barke alquran bismillah. seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin amin allahumma anzil alayna maa'idatan minas samaa'i takun lana hidan li awwalina wa aaxirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khayru raziqin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi siyaare mbokki taalibe yëpp di siyaare mbokki julliti di siyaare mbokki yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi di siyaare suñu wayjur di siyaare suñu ñuñ bokkat dëkkee ñu mel ni Baye Isab ñu mel ni Baye Atuma Dramé ñu mel ni Baye Alaaji Seck di siyaare mboolem ñu dëkkee daal di siyaare Baye Pape di siyaare sama xarit bu Birane Thio di siyaare waa dëkk bi yëpp di leen tatagal ci koor gi di leen siyaare di leen màggal bu baax a baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin ndax lii fekkee woon nañ ko daaw yàlla dogal na ñu fekkewaat ko ren kon nag loolu dafa bokk ci sant yàlla bu baax ndax defuñ loo xam ne moo tax mu bàyyi ñu fi waaye ñoom jël yóbbu tamit defuñ loo xam ne moo tax mu jëlee leen fi kon nag loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax te weeru koor maanaam yàlla daf ci def ngëneel yoo xam ne ngëneel yu rëy la ci def ñu jukki woon ci rek lenn ci njëriñ yi mooy bi ci njëkk mooy xeetu jaamu yàlla bu ne
doomu aadama mën na koy def waaye ba mu des naafiq ma mëntu woor naafiq na loolu de moo ko të mboolem ponk yi nag mënees na koy def waaye nag ba mu des koor xam nga tey weeru koor tabaarakallaa mu ngi mel ni tey bu fekkoon ne dañ ne maanaam képp koo xam ne da ngay ñëw si jumaa ji yow la ñuy fay na njëkk di fay gi jox ko Baye Mansour kon ñu mel ni sama classe gi nga xam ne yenn saa yi dañu nekk musaafir kon bu koy séddale mën naa wax ne ñii lu ñu xam waaye nag weeru koor moom yàlla da ko doyee noo xam ne tey nit mënees comme que ñu mel ni caamin yi mën nañu làqu tam nuñ def waaye nag fa tabaarakallaa loolu moom bokk ci léegi nag comme que koor nag moom nit mën nay làqu te def yeneen yooyu moom naafeq mën na ko waaye nag ñëw jullee si jag bokk ak nii yooyu yëpp naafeq mënees na koy def ak yeneen kon loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax képp koo xam ne yaa ngi woor xamal na yow ponk boobu suñu borom génn leen si kaadaaru naafeq kon loolu ñun ñu ngi ci sant bu baax da wax alhamdulilahi rabbil alamin tamaam ñun suñ Tuubaa dafa am ci lu ñu yee ndax dafa wax ne maanaam weeru koor bu ñëwee mooy gan gi nga xam ne moo gën ci gani waaye boo amee gan gi gën ci gani nag daa am noo koy teralee suñ Tuubaa loolu la wax parce que la tax mu ne loo koy teralee mooy bu ñëwee tey fi nekk boo amoon gan gi nga gën ci gane yaakaar naa sa force bi moom du la bàyyee dara waaw rawatina nag li may bëgg a wax yéen xam ngeen ko ndax tey ñun ñi ku si am koo xam ne maanaam fa nga jokkoo bu ñëwoon da ngay gane si sa force du la fekkee dara kon loolu mooy waral weeru koor wi maa lépp loo xam ni def na ko si ak góorgóorlu moom dafa war a gën a yokk waaye wartu gën a manqué wa tabaarakallaahu mu mel ni waxtu juróom yi ñu julli ni xam nga ne naafale bu ko nit di def rek farataam mat waaw naafale moom saa bu ko nit di def rek farataam mat gannaaw loolu koor gi mu ngi bëgg a joxe gannaaw waaye bu ñuy bàyyi dafa am jeexit ñu ñuy bàyyee ñu doog a d'accord ne koor gi suñu borom nangu na ko mooy lan ñu fonk farata yi ba cee teg naafale waaye fa tabaarakallaahu am na ñoo xam ne ñu mel ni sama waa jële ñoom bu xasee passé dañ naan waaye coono bi jeex na waaye fekk nag du nekkul coono fekk xiwal dong la kon loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax tabaarakallaahu li ma wax daal mooy ñun yàlla ñu natta loo xam ne suñu xam-xam bëriwut ñun nangu nañ ko waaye xam-xam bëri waaye nag ku nekk ak yéen dana am xam-xam waaw ku nekk yéen dana am xam-xam boo gisee yenn saa yi daan naa bañ a teew fii waaye dama di làqatu di déglu xam nga nit na bu la tracé yoon nga ñëw jaar fa du jafe waaw loolu la ñu ci sant yàlla bu baax a baax di sant nag sama sëriñ seen xaar yi maa ngi ko siyaare bu baax maanaam waxee wuñ fi sax xam-xam waaye xalaat la ñuy waxee xam naa sax jubut waaye nag yàlla moom ñu ngi ñaan yàlla daal liñ ci namoon mooy nit ñi am luñ ci déggee lu mu néew dañoo wax ne nit ba la yéenee jàmm lu mu la wax rek mën na laa jàmmal te boo xoolee koor gi am na li fi jàll loolu teg nañ ci bët gis nga nu mu demee ñu bëri am na lu ñu foogoon loolu yàlla kii na ko kon moo lay xamal la ma wax ne dama ko tënk kon loolu ñun loolu ñu jullit ñun moom gëm nañ ko xanaa ñeneen waaye ñun gëm nañ ko kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax di wax ne daal lii moom nii la ñun dañu ngi kontaan bu baax suñu xam-xam na bëriwut kon ñu ngi ñaan yàlla daal jaar nañ ko fekkee ay xati xat te di ko teewee te di ko man te di ci dal te di ci am xiwal ba tabaarakallaa kon li ma waxoon daaw rek dëkk bii te dëkk boo xam ne man boo gisee yenn saa yi ma ne maanaam lu mag ñi doon a làq galgal baax na ndax bu ëllëgee jaxasoo dana am mooy dëkk bii boo fi dëkkee tey boo ne bëreet génn ñu ne fa dëkk ñu ne kër nga dañ ñu ngi laa bàyyi xel boo dëkkee kër nga dañ ñu laa bàyyi xel bu ëllëgee nag bu ngeen jaxasoo boo làqee ab galgal boo ko dugalee ñu ne fa tabaarakallaa kii kat am na lu mu làq kon loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax dina wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bu baax a baax di la ndokkeel ci xam-xam bu rafet bi wax dëgg yàlla doyaluñ de mënoon ngaa dem ba ci kanam a kanam ndax wax dëgg yàlla li ngay wax mu ngi tegu ci yoon te ni nga koy waxee it neex na dégg baaw yëg-yëg ngay waxee ak mbëggeel lool sax te ñi koy dégg it wax dëgg yàlla dégg bi day gaaw ci ñoom ndax ni nga koy joxee moo tax kon daal biñ sañoon nga gën a continuer ba ca kanam a kanam waaye nag comme que fii nga ko bëgg a yemle xam-xam bi moom da nga ko bëgg tënk waaye xam nañ ne tënkuwut ci yow waaw li na ci xam-xam ci yow ëpp na lii micro bi ñu lay joxoon fii ba suba it ngay wax amaana li nga fiy wax njëriñ rek lay mën a doon waaw kon ñi ngi lay ziar baax di la ndokkeel di ndokkeel sa Seexu Ndoor Baye Xaadim suñ sëriñ moom it dinañ ko jox mu sànni ci kàddu ndax borom xam-xam la yàlla dafa def nag dafa génnoon nekku fi woon waaye comme que ñëw na Moussa bés baa ngi fi de incha allah dinañ fexe ba nga am fi bés yow it macha allah bisimilah Baye Xaadim
asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen màggal di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di sàkku ngeen ñaanal ñu jàmm ñu ngi ñaan koor gi yàlla nangul ñu ko te fulal ñu ko ñu fekkee ko at yu bëree bëri bëri ñu fekkee ko at yu bëree bëri barkal xona waaw ñu ngi rafetlu teewaay bi ak taxawaay bi yëpp macha allah Mohamed Thiam ñu ngi lay ziar bu baax a baax ndax dëgg yàlla alxuraan ji neex na set na lépp ñëw na yax yeeg yëpp ñëw na waaw bàyyi woo dara lépp ñëw na waaw ndax neex naa moo tax naafale gi xam naa ne xiyaamu lay moom da nga ko war a man waaw bu ko defee ñu ngi ziar Baye Souley mi di ziar sëñ Mansour ak Baye Ablaye di ziar waa dëkk bi yëpp di rafetlu bu baax a baax di wax ne koor moom nee nañ seytaane dañ koy tënk waaw nee nañ njégal la ak gore ci safara ak nu mu tuddati yërmande kon nag ñett yooyu yëpp normalement bu balaa koor gee jeex yàlla nañ ko am damay dégg ci borom xam-xam yi nee nañ képp koo xam ne fekkee nga weeru koor buy dem wàccee la bàkkaar nee nañ loolu de jaaxal na leen ñoom kon nag weeru koor moom ñu bari nag day métti ci ñoom waaye damay yaakaar ne lépp loo bëgg rek pour nga jëfee loolu du métti léegi moo tax nit ñi wala gune yi wala nañ leen yar ci bëgg yàlla ndax mbir boo ko bëggee rek ak lu mu la mën a laaj danga ko jox ci bànneex ndax nee nañ dafa am benn waay joo xam ne boroom xam-xam la waaye naafale da koo tëwoon guddi yàlla def nag mu dox ba gis jigéen ju mu bëgg jigéen ji dugg ci kër mu topp ko di ko xaar ci buntu kër gi taxaw foofu di ko xaar ba fajar jot ndeysaan mu jógee ko fa di yedd bakkan bi na ko ndax yaay saay-saay mosoo maa nangu ma naafale tey nga gis loo bëgg rek topp ko ci fanaan si nga xam ne lépp ci mbëggeel la ndax boo xoolee sax yàlla nu mu wax nekkoon naa kantan ci benn ndàmb nee na bu ma bëggee ñu xam ma rek kon ci mbëggeel gi rek la indi mbëggeel googu nag ba lépp lu mu jiitu rek du diis waaw kon nag wax dëgg yàlla moo tax ni ko su lay waxee borom xam-xam yëpp wax nañ Sëñ Tuubaa dafa wax ne mu ne weeru koor wi ñëw na ñu ngi lay ñaan nga yegsi ba pare ñu ngi lay yaatal ba pare nag mu ne ndax dangaa indaale tiraanga ndax tiraanga ju mu indaale maanaam weeru koor dafa dox suñu digganteeg léppi nax-naxi àdduna dox suñu digganteeg bàkkaar ba pare nag ñi dégg lu ci yàlla wax yàlla waxut damay weer wi maanaam day far bàkkaar waxut day raxas bàkkaar waxut day sippi bàkkaar day lakk bàkkaar la wax lu tax jëfandikoo effacé yooyu yëpp mu jëfandikoo lakk baatub lakk maanaam lépp lu ñu lakk rek maanaam day naaw dootu am waaw léegi nag loolu tax mu indi sahru ramadan weer wi lakk bàkkaar kon nag wax dëgg yàlla weer woowu sant bu baax lañ ciy def lépp luñ man rek ndax ku ne xam na ne nee na yonent bi yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nee na képp koo xam ne dangay woor yéen ñuy woor bu ëllëgee ubbil naa leen benn bunt boo xam ne ci àjjana yéen ñuy woor rekk fay jaar kon nag wax dëgg ñu ngi sant bu si bu baax a baax si koor goog di sant ñi nga xam ne yéen fi nekk di taxaw seen taxawaay bi rafet lool ñu bëri ngeen dem maa ngi déglu question yi ngeen di posé Mohamed ñu bëri jàngee si loolu lu rafet la lu am solo la léeg-léeg sax duñu leen laaj waaye da ngeen di xam question yi nit ñi di soxla mu mel ni dañ koo laaj fekk yéen a koy laajal nit ñi waaw loolu moom ñu ngi leen si soññ bu baax di wax ne ñun dañoo ñëwoon rek en tant que ànd ak Souley te teewee ci naafale gi wax na dëgg yàlla naafale gi lu ñu koy rate yëpp
dafa fekk niñ koy taxawee ci biir kër yi waaw loolu moo waral wuute gi kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen bëggee asalaamaaleykum wa rahmatullah waa dëkk bi yëpp rawatina sunu kilifa yi di leen ndokkeel bu baax di leen jéggalu ci kàddu yi bu baax a baax rawatina sunu al imam ratiba sunu jërba Abdallah buñ ko nuyu mu yóbbuwaale mbooleem dëkk bi waaye rawatina borom dëkk Kaatim Seydi Kaatim moom itam ak rakkam alxaaj di leen di jàppale si dëkk waaye di ndokkeel waa jàkka ji macha allah waaye nag xasatan tey ñi ngi ndokkeel Seydi Salman Ndaw macha allah si mawdu bi mu indi liñ ci bëgg rek am na te mooy ñun ñëpp ñu yëg ne kulluna abnaa Kër Ngatane yi ñun ñëpp doomi Kër Ngatane lañ la farqa baynana wala fadla baynana séparation amul suñu diggante ngëneel amul suñu diggante li ñu boole mooy dëkk bi kon ku nekk ci dëkk bi rek ci dëkk bi nga bokk li fi ñëpp am nga fi am li fi ñëpp doon nga fi doon amul ki fi njëkk daaw ak ñi ko sanc ak ñëpp benn nationalité la ñu am wala benn mandarga mooy doomi Kër Ngatane loolu moo waral ñu woo ci ñëpp lii kon nag alhamdulillahi rabbil alamin ba ñu wuyoo see Salman ñu kontaan ci lool ndax wuyu nga yàlla yaa ayyuhal lazina amanu stajibu la ñu yàlla wax bu ñu leen woowee idaa da'aakum limaa yuhyikum te ku ne xam ne woote bi day dundal mbokkoo di dundal lislaam waaye rawatina fi ñu ko woowee nit ñi ci néegu yàlla bi nañ ànd bokk teewlu bokk waxtaanee liñ bokk ñëpp te mooy diine ji ak mbokk gi lu ko defar lii rek lañ fi wax si la oustaz Abdallah di wax si la oustaz Mouhamed Thiam di wax si la keneen di wax ñi fi jaar ñëpp si lañ wax yaakaar naa ne waxaguñu fi lu tas penc mi ba léegi te sañuñu ko nag sañuñu ko ndax alhamdulilah rabbil alamin kon Salman ñi ngi bég bu baax a baax teew gi nga teew rek mbégte la nangoo engagé gi nga nangoo engagé rek mbégte la ndax am na ñu ko xam ne wax dëgg yàlla mën nañ li ñuy def waaye gàntal nañ duñ leen condamné waaye nag ku ñu wuyu si mu wax dëgg yàlla ñi sant la gërëm la kon jërëjëf si li nga fi wax lu mu gàtt njëriñ la Cheikhul Khadim jërëjëf macha allah si accompagné bi si yi ngi si idaafa teg ko si itam macha allah day wane rek ne daal ñi ngi kontaan bu baax a baax xam naa ne foofu la ñu daanelee kàddu yi di leen sant di leen gërëm di wax ne daal liggéey bi nii kese la lépp lu si waay mën a taxawee nañ ci bokk jàpp di ndokkeel démb rek darsu bi jàll dëgg yàlla bi ñu toogee fii déglu sunu njaboot gi di tontu laaj yi Mouhamed dañoo bég ak oustaz Abdallah xam ne lii rek lañ bëggoon dem ba mbir mi toll foo xam ne ñëpp koy mën a def mooy li oustaz Abdallah waxoon buñ ne lu war a dem luy dem te du taxaw boo ko bëgg a tënk si benn nit yow yaa taxawal yow yaa tardel nit ñi du dëgg diina ji dafay dem day dem kenn mënu koo téye kon mbir mi alhamdulilah li war a rek ñi soññi ñëpp ñi ñëw bokk nga xam ne lu teew rek am ku ko taxawee kon macha allah Mouhamed macha allah oustaz Ahmed démb question yi rafet na tontu bi mat na balagtum wa akmaltum wa ahsantum allahumma yujazi ankum jamian yal na yàlla fayanteeg yéen ak yiw bi jaay salaay salaam ndax nit dina si dégloo fàttale ko si nit dina si dégloo xamee si te loolu rek jar na lu ne xamal nit ñi benn buntu si seen diina wala xamal nit ñi benn masala moo gën lépp lu jant tiim Seydina Aliin wax na ko si benn wax ñii ne xadis la waaye wax ji Seydina Aliin xikaaya boobu moo ko wax kon mën nañ koo ne xikaaya la rek waaye du xadis li an yahdiyaka allahu bika rajulun wahidun xayru mimma talaati shams jant lim tim bari na de jant lim tim suba ba ngoon nga defar nit ki fàttali ko benn masala diinaam wala benn aaya alquraanam wala benn masala tariqam waaye lu mën a defaree lu mën a jagal diinaam kooku nga xamal yi woowu moo ëpp lépp lu jant tim suba ba ngoon jant moo tim kaaba ga jant moo tim rawdu yonent bi li jant tim suba ba ngoon lim lamb si ngëneel nga fexe xamal nit ki benn bunt wala benn masala loolu ko ëpp yiw kon yal na leen yàlla fay te taxaw gën ne taxaw bi jaay sallallahu alayhi wa sallam ci daara maam Mamoun Ngatan ji nga xam ne ñun ñëpp ci lañ fas yéene sànni suñu bàq fas yéene si bokk si ëllëg ñi nga xam ne danañu bokk si yiw wa yàlla bu yaakaar yàqu kontaan nañ bu baax darsu bi ñu waroon def nag ñun nag darsul quraaniya xam naa dañ koy leb ba beneen yoon rek incha allah ndax li am solo mooy darsu moom nay jàll rek chaque jour loolu rek am solo te li fi Salman jàllale doy na sëkk Cheikhul Khadim jazakumullahu xeyran waaye sa darsu nag mu lay xaar xam naa ne yow moom am na mu ngi noonu sa darsoong lay xaar daal yaa ngi daw di làqatu waaye ak kële si ginnaaw am na ku may seen pële si ginnaaw moom tam dina ñëw
na ñëpp ñëw incha allah. kon nag ñi ngi leen di ndokkeel sunu site bi Doomu Saloum TV di wax na si ñëpp abonné waaw na si ñëpp abonné ndax itam loolu mooy yaata liggéey bi jàppale si na si ku ne jàpp ndax sunu yëfi bopp la jéggaane wuñu ko te mu ngi dem fu ne waaw mu ngi dem fu ne nit ñi ñu ngi koy topp tey rek man am na ñu ma vocal di ma wax ne Oustaz Ablaye noonu nee na keneen ak keneen te ñooñu tey ñi ngi safoo daara ji ñi ngi safoo li fi xew du ne ñun rek ñooy wax xam-xam ñëpp a ngi wax waaye ku ne am na ñu la yàlla booleel te am na koo xam ne moom kam bëgg a dégg rek la bëgg a dégg te loolu sunu tawfiix la ki ñuy may nag mbir mi di yegg fu ne ba ñu bari di ko jot kon kooku jazakallahu xeyran kon say Xasan yal na yàlla yokk sa wér yokk sa sutura chaîne bi yal na gën a yaatu lool bi jaay sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi daanele kàddu yi foofu di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu incha allah